asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar tey nag ñu ñëw si benn point bu am solo boo xam ne nit ñi dañ koy faral di négliger te nekk na mbir moo xamante ne ni lu yomb la nga xam ne doomi aadama yi dañuy am ay jafe-jafe si seen yaram moo xam wér-gu-yaram la moo xam am la moo xam jafe-jafe la si wàllu ay diggante sëy bu naqadi wala ku bëgg ut bëgg am koo xamante ni dafa bëgg di wërsëgam di yaatu ku bëgg tukki yooyu yëpp dafa am ay mbir yoo xamante ni daanaka jafe-jafe bu mu mënti am muy doomu aadama sarax mën na ko fànk te ñu bëri dañ koy négliger da ngay daw di dem si sëriñ yi di yàq sa xaalis fu ne nga dugg fu ne nga génn te amaana am na yu bëri yoo xamante ni sa sarax rek moo koy génne am na sarax yoo xam ne itam nag foog nga def istixaara mën a xam lan la waaye dafa am ay sarax yoo xam ne itam dañ koy généraliser maanaam ku nekk mën na ko def waaw ku ne muy saraxu fruit yi muy saraxu xaalis muy saraxu dugub gerte basi lépp luy nit di dundee ak tam xaalis moo xam xaalisu pièce lay nekk wala xaalisu kayit kon loolu dama siy ñëw gën ko yaatal sarax day may gudd fan nit ki sarax day fànq dee sarax day wéral feebar sarax day indi am sarax day yokk sarax day aar sarax daal lu ci nekk moom kenn mënu ko lim li nga xam ne nag gën na si sax dañ ciy ñëw xam naa fan yii dinaa ñëwaat si affaire sarax gën see yaatal mais di saraxi fruit yi moom lu am solo la fruit yi maa ngi leen di digal képp ku nekk lépp loo xam ne fruit yi la soo ko mënee di génnee dee ko faral di génnee baax na bu fekkee ne chaque semaine yàlla mën naa laa may occasion bi nga mën di am chaque semaine benn banaana benn pomme ak benn orange nga di ko génnee bu la neexee mën nga ko jox benn nit wala nga séparer ko ku nekk nga jox ko loolu baax na. beneen bi itam di faral di génne saraxu suukar bekk ak mbiskit sarax bu ama solo ngi noonu si wàllu wërsëg di faral di génne saraxu glace ak ndox wala glace ñaar yooyu boo si mën di génnee baax na boo mënee di faral di génne saraxu soow bu si altine wala bu si alxemes baax na boo mënee di génnee saraxu xaalis di ekkiti sa xaalis sa ñaq di ko saraxee baax na boo mënee di saraxee saraxu dugub baax na kilo yi moom yaay xool ñaati kilo rek wala liibar wala nangam wala saraxum mboq ceeb yooyu yëpp baax na kon loolu bàyyi leen ko xel xam naa nag dinaa si ñëw gën see yaatal lii tey benn mbir la moo xam ne la sama xel la ñëw mu jógee ci suñ benn kilifa boo xam ne ba dañ si doon waxtaan ma ne naa ñëw séddoo ko ak yéen kon li ma leen waxee bàyyi leen ko xel xam naa dinaa ñëwaat fan yi gën a yaatal lu jëm si wàllu sarax incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaam